gars yi am naa lu ma métti yaayu Marème Sall ñëwaat na rek commencé jaxase li nga xamante ne moo di kër gi. xam nga li ko waral ki nga xamante ne moo di Maxu dafa ne Dieynaba Tall tey day fanaan force ba Dieynaba Tall fanaane ba ci suba si maire bi daa génn rek tasante ak ñoom ñuy génn si néeg buñ tasee nag maire ne dina wax loolu Marème Sall ndax instant yi da ngeen war a xam ne Marème Sall dafa voyagé mooy loolu mais maire lu si yoonam ñii xanaa duñu ay jëkkër ak jabar tamit nekkatuñu ay affaire de faux wala boog Juma Caam nag fekk na maamam toog maam ji nangul ndékki tey mu ne ko maam lu tax nangoo ndékki maam ji nangu koo wax dara mu ne ko da ngaa foog ne lu Kumba Caam wax yëguma ko yëg naa ko de rek saa yi xippi xool ko naka yëg nga ko mais épisode bii di ñëw affaire yi dina neex Daba fippu na yëg na li nga xamante ne loolu la Fatim Caam wax moo tax dem na ci kër ñoom Fatim Caam dem tàngal fa ruube yàlla bu fa Maxu nekk Maxu bu fa nekkee tamit àtte rek lay mujjee mais Daba Caam jël na engagement personnel de wax na dëgg nag doomam la te moom lañ ko wax moom ci boppam la ñu naan moom moo jur doomu berkele Maxu nag def na geste bu noble billaay wallaay ndax dem na ci fi nga xamante ne moo ne nijaayam pour baalu ko àq ne ko yaa ñu yer ñun gisuñu ndey gisuñu bàyyi lu mu def ne man nag d'accord naa si parce que sa jabar bu déraillé sa kanamu nijaay da nga war a ñëwaat toog baalu sa nijaay même mu nekkul yow yaa ko tooñ mais sa soxna moo ko tooñ ma ne ko ci bandiraaɓe haalpulaar Sacha ñëwaat na ci kër gi bu mu ñëwaatee nag yaayam doon na ko mbéj papa ñu ñëw taxaw seen wet mais maire bi lu tax muy defee nii Sacha day delluwaat de dama koy ne mu demaat de mais maire lu muy def nii nag tamit kii dafa demoon ñëwaat na toogal moom nga waxtaanal ak moom sa doom la du sa ennemi tamit Juma Caam fipp na de nee na li nga xamante ne loolu la yaayam def waru ko woon def ndax ki nga xamante ne moo di papam alkaali yaru ko mais maamam Njaga Caam moo ko yar ba mu màgg toll ni mu toll donc Daba Caam warul dem ci sa papa naan alkaali na sa papa dem ci alkaali pour ñu may leen non loolu du yoon moom maamam moo koy maye ndax maamam moo ko yar mais loolu je vois que c'est trop tard ndax papa yi xëcca dem na ci alkaali pour ñu waxtaan ci loolu nee na ko ba ma demee ci Njaga Caam toroxal na ma foofu mais dara moo taxit ba ma waxee ak yaayam ma ñëw ci yow mais ñëw na ci moom dina ko may am du ko may dina leer suba incha allah à partir de 19h30